chers internet yu Ken Bugul TV dal leen jàmm ci la gën a fës ci ëtt yëglekaay yi ñu commencé koogu Walf Quotidien mu dellusiwaat ci demuk ministre de l'intérieur fële ci assemblée nationale ni ki démb yéenekaay bi duñu xamal ne démb de moom ministre de l'intérieur Antoine Diome dafa demoon ngir ñu natal ko budget bi ñeel atum 2022 waaye démb weex na ko xaat ndax dafa jàkkaarloog député yu ñu jàkk ko lu mel ne xeme yéenekaay bi ñu xamal ne démb koy assemblée nationale tàng jër la def mu mel ne dañ doon xaar ministre de l'intérieur bi yëf yi mel ne tratay ndeer saf ci moom sàpp moom ministre de l'intérieur yéenekaay bi ne en tout cas débat bu gën a fës moom démb ci assemblée nationale bokk na ci violence gi nga xamante ne ñoo ngi koy gis ci réew mi mu mel ne tulleeg man le waaye moom Antoine Diome question yi daw ci saala yaay ndeer lépp la tontu rek ngir wane ni gouvernement bi ak luñ ko mënti waxal mu ngi ci yoonam Les Échos yéene kaay ubbi ci xët bu yaatu ne démb koy assemblée nationale tàng na jër ci ministre de l'intérieur bii di Antoine Diome yéene kaay bi ne gis nga député yi sujet yëpp nag lañ jël tegaat ko ci table bi rawatina nag liste yi nga xamante ni dañ ko rejeté Antoine Diome di tontu député yi te leen di xamal ni mënoo ne charte réew mi su ma arrangé ma ànd ak moom su ma arrangé wul mën a réew mi ci boppam amul justice yéene kaay bi ñu xamal ne Antoine Diome démb dafa tegaat place waa opposition bi nga xamante ne nii fitna la ñu dëkkee suba ngoon guddeeg ba ne xoolal rek ci réew mi nga xamante ne nii jamono ji ñooy tàkk suñu justice bii ne daf leen a jox ndam ci seen recours yi ñu yóbbu woon ñeel seen liste yi ñu rejeté woon même personne yooyu ñooy xas suñu justice bii na jaarul yoon kon nag nit da ngay justice ci say position Sud du Quotidien ne démb des bras de fer dëgg moo am ci diggante ministre de l'intérieur ak député yi délégué bi dellusiwaat ci waxtaan wu tàng jër yi nga xamante ne démb am na ci assemblée nationale ne dossiers yi tàng jër yi yépp la député yi daal di génne teg ci table bi jàkkaarloog ministre de l'intérieur te koy xamal ni yow ci sa bopp yaa war a jël say responsabilités nga xam ne musiba mbàbbakuma bu mën a am ci réew mi rek yow ci boppam yaa ko jiite yéenekaay bi ne démb koy ay règlement de compte moo am ci diggante député bi ak ministre de l'intérieur waaye booy xool jàmbaar dëgg bi joxoñal Antoine Diome ndax démb dafa défendre boppam défendre Macky Sall défendre dossier yépp tontu nag bépp question boo xamante ne nii député yi posé nañ ko moom ministre de l'intérieur Antoine Diome di xamal opposition bii ne il faut ngeen sérieux ci benn côté xam ne suñu justice bi kenn mënu ko fowee te li ngeen bëgg nag du jàll tey du jàll ëllëg l'observateur moom dafa ubbi xët bu yaatu jagleel ko Malick Gakou mi nga xamante ne nii entretien exclusif la yéenekaay bi am ak moom yéenekaay bi dellusiwaat ci coow li nga xamante ne nii moo dar grand parti moom njiitu grand parti di Malick Gakou di tontu question yi benn par benn tey xam le ni suñu parti bii mësta jege ak nguuru Macky Sall gi Malick Gakou di défendre parti am tey xam le ni il faut que jugement yi ñu jël di ko teg suñu kaw mu daal di arrêté ndax nag ñun mënatuñoo dëkk ci saa su nekk ñu ñuy tuumaal yéenekaay bi dellusiwaat ci coow fisc bi nga xamante ne ni toll na ci 11 milliards de francs CFA di ci tuumaal Malick Gakou mi lépp yéenekaay bi dellusiwaat na ci L'Info yéenekaay ubbi xët bu yaatu moom delluwaat ba assemblée nationale yéenekaay bi di ñu nettaliwaat jàkkaarloo gi nga xamante ne ni ministre de l'intérieur Antoine Diome doon na ko def ak député yi waxtaan ba la muy tàng jër lépp yéenekaay bi dellusiwaat na ci tañuy xamal ni Déthié Fall moo ubbi coow la xamal ministre de l'intérieur bii ne gis nga bu ñuy xool ministre bu tële dëgg bu yeboo ñu joxoñ la soo yeboo nga def sa bopp loolu yow Antoine Diome te la nga amoo compétence dana gis nga sa télé bii ak sa ñàkkub expérience moo yóbbee réew mi fi mu toll nii mu ngi ci tension boo xamante ni kenn xamul fa mu jëm moom Déthié Fall di xamal ministre de l'intérieur bii ne faaw nga jël nag say responsabilité te xam ne bés bu réew mi tàkkee ci élection locale yii da nga xam ne sa bakkan bii moo ko taal ak topp bëgg-bëgg Macky Sall gis nga ministre de l'intérieur bii fi ñu ko fekk moo ngi na nemm mel ne ku libre te libreul lu bëri sax dañuy wax ne féetewul ak gouvernement bii te lii dëgg tey dëgg moo di Macky Sall moo ko sant liggéeyam yii moo tax mu jël ay liste Yewwi Askan bi ci bëri daal di leen ni rejeté ay dëmba du feelu Déthié Fall te koy xamal ni gis nga moom Antoine Diome mii moo war a régler nga xam ne région yi muy commencé def ci suñu liste yi ñun waa Yewwi Askan bi du jàll tey du jàll ëllëg lu mu ci góobee rek na ko gar parce que duñ ko bàyyi benn yoon loolu di jàll ndax moom ministre de l'intérieur ak ay administration ci ndigalu Macky Sall lay dox loolu tax mu daal di sant préfet yi ak sous-préfet yi ñu rejeté liste Yewwi Askan bi te li ni mel nag duñ ko seetaan en tout cas moom ministre de l'intérieur tontu la leen tontu bu saf ñëw opposition bi nga xamante ne ni seen i député ñoo nekkoon ci assemblée nationale di tàngal ni ki démb moom Antoine Félix Diome di xamle ci biir yéenekaay bi ne gis nga préfet ak sous-préfet yi seen liggéey dong la ñuy def amul benn manipulation boo xamante ne ni mu ngi ci ginnaawam te lu waa bu wax dong la ñuy def kon nag amul leneen lu ñuy tiit ñoom préfet yi Vox Populi moom ubbi xët bu yaatu jagleel ko coowug luyaas yi nga xamante ne ni saa su nekk ñu gis ne dafay yokku yéenekaay bi ñu xam ne ministre du commerce léegi nag moom freiné na ñëpp tey xam ne ne gis nga caution bii ñeel loyer yi dañu xam ne léegi dootu dépassé ci 2 mois moom Assome Diatta di xam ne ci biir yéenekaay bi ne képp ku ñu imposer ay caution wu 3 mois jàpp 4 mois na nga ko signaler ñu jàpp borom kër googu yóbbu ci yoon ndaxte léegi si caution dootul passé ci 2 mois La Tribune yéenekaay moom dafa jommet ci dëkk bii nga xamante ne ni fi mu toll nii ñu ngi dëkk ci violence suba ngoon gu dëgg bëccëg yéenekaay bi ne xoolal réew mi rek violence fépp violence partout moo fi am soo demee ci sport bi gis violence arène nationale nga gis violence léegi Sénégal sax da ngay gis ay nervis yu mer bay futti bay commencé sàcce ka agressé ay stade yu ñuy taal université yeeg lycée yi dëkk ci grève suba ngoon gu dëgg bëccëg yéenekaay bi di laajte suñu Sénégal gii mbaalu day bëgg a tàkk lan moo waral fépp di jax-jaxi jamono ji comme si réew mi amatul sécurité lii moo jar a laajte en tout cas de xaw ma am na sécurité am déedéet waaye way jur yi war nañu jëlaat seen responsabilité ci yar gi de lii ma gis ci réew mi baax na waaye élection yi ñëw lii raam ci ñag bi la jëm de ba suba ak jàmm inshallah yéen ñi bëggoon a xam ana fan la ñuy jaayee produit yu kenn bëggul bu Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha Sy ñuy yellu di leen wax adresse baa ngi noonu bu ngeen ñëwee fii ci résidence am bu bees bi nekk ci poste Thiaroye ci arrêt table Tivaouane suñu ay numéro 77 502
15 63 76 378 17 ñi nga xamante ni dañoo am cas yu urgent ba mënuñoo xaar mën nañoo woote ci numéro bi di 77 030 48 40 ñu bamtuwaat ko 77 030 48 40 bu ngeen wootee ci yile numéro di ngeen jot ndaw yi kenn bëggul bu Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha Sy wan leen ana nan ngeen di def ba mën a agsi ci bile bërëb bés yi nga xamante ni moom la kenn bëggul bu Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha Sy di consulter talaata àllarba alxames gaawu dibéer bi nekk bésu sàkk pexe bu delloo ci rendez-vous privé yi kii di kenn bëggul bu Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha Sy daal dina leen di sàkkal ñaari bés muy altini ak àllarba bu ñetti waxtu jotee jàpp juróomi waxtu kenn bëggul bu Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha Sy gaaw ci tawat yi gaaw ci poche yi